mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag dañuy dellusiwaat ci wasaaru demal samba lobe ak alboury mbokk yi nag keroog ñu ngi leemoon ci di leen limal garmi yi nga xamante ni ñoo àndoon ak damel samba lobe te ba ko Lat Joor waxee may ma juróom benni fan ma wutal la ay gàllaaj te damel samba lobe tekki mbul mbokk yi ñu limaloon leen garmi yi nga xamante ni ñoo àndoon ak damel samba lobe waaye mbokk yi Lat Joor di woolu garmi yi kenn par kenn garmi bu ñëw rek Lat Joor ni la yaa ngi ànd ak sama jarbaat di fekki sama jarbaat rëkki Kajoor na ngeen yóbbu cere gu ànd la kum ndawal loolu mooy lan mooy na ngeen yóbbu fital yoo xamante ni puutar rek la am du ànd ki bal ba juróom benni fan ya matee Lat Joor ni damel samba lobe damel sugeer nga waree fa biiri ngaraaf damel samba lobe takk ànd ak garmi ya dem sugeer ci biir ngaraaf fekk fa benn ardo ñu ñaan ko ca nag ya lu ñu reere mu bañ mu fàttal ca fanweeri nag lakk ko toj yàpp yu fees ko ba yàpp yu ñoree ñu yàq ko teg ko ci cere ji fekk damel samba lobe mu ngi wureeg benn garmi bu ñuy wax may sa biige ngoone ñu ñëw ne ma sëbru damel samba lobe yàpp yeeg cere jeeg yàpp yu ñor na mu ne ana mu sëbru déggan koddu ñu gaa mu sëbru déggan koddu daa demoon jajj li ngeen daf kaa fa woon rayal ko ñetti lak di ko laaxal ma nga jàpp ca koñ pargay tàpp rek naan doxalawaay diwréeg may sa biige ngoone ñu ne ko musul bëri déggan koddu fanaan si wala mu ne bu kenn reerta mu sëbru déggan koddu ñëwul keroog monsieur Bour Degen Koddu dafa fanaan jaaj kër Linguère bi fajar gi xar gi di tàlli monsieur Bour Degen Koddu ñëw ni jalañ biiri ngaraaf mu nga yëg ci kaw fasaw way gay naa ko rek ñu koy wel monsieur Bour Degen Koddu muy gay naa ko beeg ci biir sugeer ci biiri ngaraaf ni cëpp ca fasam wa bot yeeg dàll yeeg pàkk tëcc bi mu yorok xeejub kapara bi yëpp di sab mu ni jëpp ci suuf wekki ñaari dibi yeboon wekk ci beñtag bi ni tànkaas ñëw fekk damel samba lobe fi mu toog ni ko jabb loxo ni ko damel samba lobe naam faal damel samba lobe gis ni ko moo kooku lu monsieur Bour Degen Koddu mu ni ko naam mu ni ko moo monsieur Degen Koddu foo newoon mu ni ko damaa demoon jajj li ngeen def maa fa rayaloon ne ñetti nag di ma laaxal mu ni ko fanweeri nag lanu rayoon ma ni bu kenn reer te ñëwoo yàpp waag cere jaagi ne yàqu na ni fob leen ma xëppale ma ko ca xatax ba te reyaatal ma fanweeri nag keroog monsieur Degen Koddu def ni dënn ba yàgg mool ba ti ko war a fasa wa dellu gërëm fekk amoon na ñeenti jabar kenn ku ci ne joor nga tudd sant Jeng mu yegg si ni mu ana joor dikkeeg jor rel ak jor mayeg jor ma neex maa woo ñëpp ànd ni Jeng jaalo mun leen damel samba lobe daf maa label ajub teraanga may ñëw di leen laaj bu subaa bu ñu demee gilla lan laa koy fayee soxee ni ko gisee ci seen biir del si ni monsieur Bour Degen Koddu boo demee dellu si di ko nettali dootoonu mat jëkkër monsieur Bour Degen Koddu ni leen li waraloon ma bokk ak yéen baay ba pare ma jël leen wax ngeen ma ko bu subaa bu nu demee gille maag sama fas wi ñu naan yaaram sunu bakkan rek la ñuy fay damel samba lobe duñ del si nun dañuy dee monsieur Bour Degen Koddu keroog dañuy soxla yi firiku leen bu subaa garmi boo ànd ak damel samba lobe boo demee mën naa am nga del si waaye man du ma dellu si dama ànd ak sama géwél bii ñuy wax dàkku ba dëj ca gétti bu ñu demee suba ca gille ku ne mën ngaa ñëw di nettali ba mu des may sa Bour Degen Koddu maag sama fas wi ñu naan yaaram sunu bakkan rek la ñuy fay damel samba lobe duñ del si nun dañuy dee mbokk yi foofu leen yem ak yéen ba àllarba bii di ñëw ñu del si waala ci damel samba lobe ak alboury keroog bi garmi yi toogee ñoom ñëpp kenn ku ci ne toog di xas naka nga war a demee suba Alaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf